Azuman Mbaye Garmi baro mi nga xamanteni moy xalam ndana nak dafa am groupe bu feccam groupe de danse kiko jité di Fatou Waré momitam tay dafa xex def tagalam waaw té ndana deug nak bo dé djék pire bo buggé daan rek defal tañ lay dégo mère tassu kadi waaw nénañ bis bi dina neex bis bi néna ris borom bis bé ni mel deug la wa ndax ki ñu invité moy ndana pire bala dara ba cheikh ma nuyu wat sama yaay magalat ko comme dafa bax geureum sama papa bu bax geureum ñi may setan geureum kima dimbali bama meuna ñew ci ndanan bi muy may babakar makiyé par mbay babakar abiyé par mbay babakar dila nuyu yow tamit ndax tay lu bari munu ñu ko wax nak yef yi ëpp na loxo wa deug neexul ëpp na loxo rek yow bu yabo nga nam say tank ela Azuman Mbaye Garmi bu mu la ñëkke gis ñu wolu la ci ndanan daf mané ah ya ma doon laaj ndax xalé yi meun nañu fecc xalam ya ma laaj ndax xalé yi meun nañu fecc mak ah maniko man dama fogon ni meunuñu ko waye ba nga fecce xamna ni meun nga fecc waye meun nga fecc mo xamanteni meun na yiw te defena yiw nak Ela Azuman Mbaye Garmi moy basu ndanan nak ndanan dafa yiw bay cheikh motax tay nak ñu dajale nak ndanan yu magile émission bi nak adina yeb dañ koy xaar rawati na nak ñi nga xamne ñoo nek nak ci 5 continents yi ku ci nek yaangi tataan tay ndanan e tay rawati na wa dekk ba nga joge paris la france waye ñagandu rek keuf adina mo ci dakh keuf ni mu ne ciop sama portable bi am bay luma xagn rek moma lepp nak makoy tek yenn say sax tonton mak mi nga xamni ab réalisateur la yenn say mu ne ma sama place nga bëgg jël waye maniko nonu la jamono soppeku rek ndax yi ma tégué ni fuma neex bëss luma nam rek damay bëss bouton jagambay suma ko namon légui bouton lay bëss rek indi wat ay œuvreum té mën na ko def légui ala jagambay domam jangi fi ci kanam dinañu ko gis amul lumu deful nak ci réew mi élage gawla bu mak bobu bay cheikh nga xamni ni poète la won historien la won ndanan la won suma sana way dañ ci jariñu te way jariñi bay cheikh bokku mo jaga bay way day jariñ wa day jariñ waaw so bakke rek bu ko nit ki deglo war na ci jariñ bëgg na ko tek tuti rek bu ko defé ñu ndek ko deglu la ta ñu ñew nak ci fateliku ca kanam di ngeen mëna bok ci jotaay bi ak fu ngeen mënti nek ci réew mu bu ngeen woté rek Youssou Ndour ci bopam mën na leen défaral dédicace album bi di fateliku waye dinañ waxtaan bu baax ci projet bi ñu déglu lolu désar ewaay réew mi yeen ngay leen waaw ngir la ngi ci suuf ci def leen ni dem wa jawar wa désar Wow. Getting young, it is so free. The friendly, the love. The love. The love. The love. The love. The Ela Azuman Mbaye Garmi nak xam nga ndaga mbay bobu boko degge xamna sa xel dem nak ci lu beuri ndax nak mu ngi ci wax lu am solo lo xamé ni rew mi non rek la wara doxé muy def ni dem ba war ca war wa te defena ni mom itam def na walam ci rew mi lolo indi ju koy fateliku xam nga bay cheikh dem ba war bay kat bu mag la won dem ba war li nga xamné ni mom lañu nek tay ñu bëgg def Sénégal émergent ñepp dolli ci mbay ndaga way nako yag na loolo wax ni dal deug deug dañu wadi deglu ndana ni moment bu nek amna lu wara xew waye bi may way bay leen te ñepp deug deug buñu deug maloon tool yi kon tay deug deug kenn du wali ko duñu jéggani ci bu ci adina dedet kon day fekk tubarkallah tubarkallah yépp naat mo lay wone dal di deglu nak ndana ni li ñuy wax té mu jëm ci population bi ñu mën ko jariño ndaga mbay way nako yag na motax way day jariñe barki dembo ndjay biñu gisé xalé bobu pap diouf mi yëngël France bu yagul bi mu génné album bi xew lool dafa dem def ni amicolé def ni abou tchoubalo